waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy bindub ñaar téeméer bi ni numéro 200 bind yi nga xam ne moom lañ jagleel naka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabarak wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ci bind bi weesu ñi ngi woon ci yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam bam demee nag ba ñaan yàlla aw xeetam ginnaaw bi nga xam ne xeetam wi dëgër nañ bopp lool muy Firawna ak nitam dëgër nañ bopp lool lànk bañ a dugg ci lislaam Muusa ak ñi nga xam ne daal ñoo bokk ci aw nitam muy waa banu Israil ak ñenn ci mbokki Firawna yi ñooñu rek ñoo nangoo dugg ci diini ji waaye Firawna ak li ëpp ci mbooloo mi moom lànk fettirlu waaye yemuñ ci nag ñu nekk ci kaw suuf di yàq di xoqatal ñi nga xam ne ñooy tege ci yoonu borom bi tabaraka wa taala suñ borom bi nag daal di bëgg a indi mbiram xeet yi nga xam ne dañoo fettirlu ci kaw seen yonent ba àpp ba mu leen àppal jot mu di leen alak xeetu Firawna nii ñoom it borom bi tabaraka wa taala nara aw ak ñoom foofu borom bi daal di digal Muusa ci mu ànd ak ñi ko gëm ñépp génn dëkk bi nag jubali ca côté géej ga ñoom ñépp nag nañ ànd suñ borom bi ne wa awxaynaa ila Muusa an asri bi ibaadi innakum muttabaun fa arsala firawnu fi lmadaini xaashirin inna haulaai la shirzimatun qalilun wa innahum lana la gaaidun nee na ñu wax yu yonent yàlla Muusa ne ko àndal ak sama jaam yi nga dox ci guddi gi moom borom bi tabaraka wa taala wax ko fan la war a jëm
ne ko nag ñoom danañ la topp Firawna ak mbooloom danañ la topp de yonent yàlla Muusa daal di dajale mbooloo mi ñu ko gëm ñépp daal di ànd ak ñoom dox jëm ca côté géej ga Firawna daal di dajale moom it mbooloo yu bare pour ñu daal di jóg dem dabi yonent yàlla Muusa ak ñi mu àndal suñ borom bi ne fa atba'uhum mushriqin ñu daal leeni topp nag gisanteeg ñoom ca waxtu woowee nga xam ne jant bi mi ngi fenk waxtu wa jant bi fenk falamma tara aljam'an qala ashabu Musa inna la mudrakun bañ demee ba ñaari mbooloo yi di gisante nag waa Musa daan ne ñun de danañu dab ndax nag tiit nañ inna la mudrakun ndax géej gaa ngi seen kanam mënuñoo dem fenn seeni côté ay montagne yu rëy fi nekk seen gannaaw Firawna nekk ak mbooloom mi te ñi ngi gën a avancé di ñëw te buñ accès dañ leen di alak ñu wax ak yonent yàlla Muusa nag ne ko ñun tey danañu dab maanaam tey moom lii moom kenn mësu koo gis waaye yonent yàlla Muusa dalal seen xol yi ne leen qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdin mu ne leen déedéet duñu dab de ndax man sama borom mi ngi ànd ak man te dana ma gindi dana ma wax lan laay def ci borom bi boobu digalagul Muusa mu def dara moom dana ko rek jógal dem moo tax ñii bi ñu agsee ba gis ne Firawna nar na leen a dab ñu jaaxle xamuñu nu ñuy def biñ demee ba Firawna jege si borom bi nag daal di indi ndigalam fa awxayna ila Musa an idrib bi asaaka albahr fa awxayna ila Musa an idrib bi asaaka albahr fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi alazim suñ borom daal di ñëw ak mbiram daal di digal yonent yàlla Muusa ne ko sa yat woowu nga yor dóor ci géej gi fabal yat wi rek nga dóor ko ci géej gi ndaka yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam fab yat wi dóor ci géej gi rek géej gi daal di xar daal di def suuf nitam yi ak moom ñépp ñu ànd di jéggi di dem maanaam ndox ma moo ubbi yoonu suuf ci kaw géej gi nit yi ñi gëmoon yàlla ñépp te ànd ak yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam daal di yéeg dugg ci yoon woowu dem Firawna nag bi mu gisee loolu te booba jege si na mu gis ne la woon géej léegi suuf la nit ñaa ngi dem loola bu doon ku xellu day xam ne lii de kiimaan la waaye mbir la moo xam ne nag yàllaay wane kiimtaanam booba bu doon ku xellu dafay tuub daal di wax mbooloom ne leen tuub naa nañ bàyyi ndax borom bi kat moo ñëw ki mbiram waaye déedéet Firawna moom gën a rek taxaw ci gën a xeex moo tax loo ko mën a wan it du tee moom day féeteerlu ne daal dana fi jëlee dëgg rek
yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bi mu jàllee moo ko mbooloom borom bi digal ko ne ko sa yat wi maanaam géej googu nga xam ne moom nga dóor ba mu doon aw yoon bul defagul dara moo tax mu ne ko watrukil bahra rahwan bàyyil géej gi rek mu dal noonu mu mel noonu rek bàyyi ko foofu borom bi mooy wane kiimtaanam yonent yàlla Muusa moom bu doon moom donga moom bu muccee ay nit a mucc te mu gaaw a rocc bu ko defee ñee taxaw duñ am fuñ jàll waaye borom bi tabaaraka wa taala fii moo ñëw ak mbiram moo tax mu ne ko bàyyil géej gi sa yat bi bu ko jëlagun bàyyi noonu rek watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun ñoom di dañ leen di labal Firawna daal di ñëw daal di moom it sóobu fekk ñële génn nañ ba jeex Firawna ndaka mu sóobu moo ko mbooloom borom bi bàyyi leen bañ sóobu ba ñu ñépp dugg ba nekk ci digg yoon wa rek borom bi daal di digal Muusa mu rocc yaram géej gi daal di delluwaat doonaat géej ñoom ñépp ñu lab moo tax mu ne fa anjaynaa Muusa wa man ma'ahu ajma'in summa aghraqna al-akharin nee na ma daal di musal Muusa ak ñi àndoon ak moom ñoom ñépp kenn desu fa ba ma leen musalee ñoom ñépp nag ña ci des ma labal leen kii ma anam suñ borom tabaaraka wa taala bu rëy moo fa xew kon noonu la Firawna labe ci géej ga Firawna nag bi mu demee ba nga xam ne nag gis na ak dee mu leer na ko moom fi mu day lab ndax gis na ne léegi mi ngi ci biir géej gi mu bëgg a tuub nag waaye boobu fekk tuub wees na nit ki moom bu demee ba tàmbalee gis dee boobu moom buntu tuub tëj na ci moom moo tax mboolem xeet yi nga xam ne yàlla da leen alak ñoom bañ demee ba gis mbugal mi tàmbalee wàcc dañ doon wax ne gëm nañ ak di toroxlu di ñaan yàlla di ko wan ne ñun kay fi mu ni buñ dundaatee duutuñ ko defati waaye nag boobu moom fekk tuub bees na ki nga xam ne dafay ñaawal yàlla mi ngi koy ubbil buntu tuub ba keroog nag muy gis dee gi dee moom bu ko tàmbalee gis nag boobu moom tuub da koy wees moo tax Firawna bi mu agsee ba fii nag mu daal di bëgg a tuub tàmbali naan laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil suñ borom bi ne wa jaawazna bi bani israila al bahra fa atba'ahum firawnu wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idha adrakahu al gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin nee na Firawna daal di topp Muusa ak ñi ko gëm topp leen ci ak tooñ akuk noonoo ba mu demee nag ba war a lab ba nga xam ne tàmbali naa lab mu naan la ilaha illa alladi amanat bihi banu israil maa ngi seede ne amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko kudul kii nga xam ne waa banu israil moom lañ gëm te mooy yàlla suñ borom bi ne ko al aan wa qad asayta qabl wa kunta min al mufsidin xanaa loolu léegi nga koy wax te yow nga doon mooy yàlla bokkoon ci ñi doon yàq ne ko kon loola moom kenn du la nangul tuub googu kenn du la ko nangul parce que dem nga bay lab ba nga xam ne moom xalaas gis nga dee gi ba pare lii mu wax fii bu fekkoon ne waxoon na ko avant lii di ñëw boobaa borom bi tabaaraka wa taala daf koy jéggal ndax borom bi moom dane wa inni la ghafarun liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada man képp koo xam ne jéggalu nga rek man dama lay jéggal waaye nag loolu mooy bi charte nga bañ a noor ci bakkaar ba keroog ngay gis dee door a tàmbali nag naan tuub naa parce que dee moom ku ko gis ku ne da nga tuub moom képp ku nekk ci ay bokkaale wala mooy yàlla ba gis dee da nga tuub par force waaye nag boobu day fekk tuub wees
suñ borom bi daal di ne fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya mu ne ko tey danañ la musal ci saw yaram maanaam bi nga alkoo ba faatu sa yaram ñu bàyyi ko fi nit ñi di ko gisaat ndax ñuy mën a waaru ci yow tey yaramu Firawna woowu ma nga fee ci Égypte nit ñaa ngay dem di ko seeti na meloon yaram bu yàquwul borom bi tabaraka wa taala moo ko fi bàyyi ngir mu doon loo xam ne de nit ñi dañ ci waaru waaye moom Firawna moom ma ngay dund ca dund barsàq mbugal mu tara tar moo ko nitam mu bokk ci waa sawara ndik noonu ñooñu nga xam ne ñoo ko toppoon ñépp yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum an-naar wa bi'sal wirdul mawrud kon lii moo doonoon histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak Firawna fii la Firawna mujje ginnaaw bi nga xam ne lépp luy kàttan yoroon na ko ak daraja mënoon a tooñ soxar taxaw rek ne dana fi jëleeg dëgg borom bi tabaraka wa taala wan ko ne ko di ab jaam bu ndaw nga te bis bu mu la bëggee alak la moom lu ma yomb lay doon moo tax borom bi tabaraka wa taala ba mu ko bëggee alak lam daan bàkkoo naan maa ko moom naan alaysa li mulku misra wa hadhihi al anhaaru tajri min tahti naan xanaa moomu ma nguuroog Égypte dex yi di daw ci sama suuf nga xam ne dex googu muy doon bàkkoo ndox mi ci la ko yàlla labale kon borom bi tabaraka wa taala moom heure bu bëggee alak jaam bi lu ko yomb la ndax lépp ay militaire am la ngelaw li militaire am la suuf si militaire am la géej gi lépp rek moo tax lu mu yabal ci yow rek musiba dal la moo tax am na ñoo xam ne ngelaw la yabal ci ñoom am ñoo xam ne géej gi ci la leen labale am ñoo xam ne ak yuuxu moom borom bi tabaraka wa taala kattanam moom dara tëwu ko moom bu fi bëggee jëlee jaamam lu ko yomb la moo tax jaam buy rëy rëylu ci kanam borom bi daa fekk borom bi da la fee bëgg gun a bàyyi rek waaye bis bu la fi bëggee jëlee moom lu ko yomb la mu dal la fi jëlee léegi nag buñ ñëwaatee bala ñoo àggale histoire yonent yàlla Muusa ñu jël ay dar ci kii nga xam ne dafa bëgg xaritoog borom tabaraka wa taala yan jàngat la mën a jàngat ci histoire Muusa ak Firawna mii ci yiñ ci jot a tudd yépp ko defee nag ñu xool ci fan la ñuy teg suñu tànk ba doon ci xaritu borom bi tabaraka wa taala subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا